ñu ñëw fii tey fekk la Alaaji Pathé avec la jeunesse du mouvement Dooleel Jigéen ngeen organiser benn forum bu ngeen tuddee sur la départementalisation de Kër Massar mën nañu xam lan moo undu forum boobu nag lan moo ko motivé. waaw lii motivé forum bi rek ginnaaw ba ma nuyoo toute l'équipe de Kër Massar Info nuyu aussi honorable député maire Moustapha Mbengue le candidat notre candidat pour la mairie de la ville de Kër Massar du département de Kër Massar li woon forum bi rek mooy c'est une jeunesse engagée une jeunesse de Dooleel Jigéen bi nga xam ne depuis que honorable nee na moom il est candidat pour le département de Kër Massar ñoom dañoo jóg ànd ak man ci liggéey bi ndax dafa am ñaari sas premier mooy dana war a yóbbu ñoom honorable député maire Moustapha Mbengue ñun ñëpp ñu àndandoo yóbbu ko mu nekk le maire du département ba pare yóbbu aussi Matar Mbengue mi xam ne moom la fa honorable teg pour la commune Est ñu yóbbu ko mu nekk le maire de la commune Est kon loolu mooy seen liggéey ñu démarré nag des séries d'activités kon def naa ñoom benn tey débat au niveau de Sant Yàlla 2 tey ñu ñëw def forum sur la départementalisation ci quartier bi suba beneen quartier dinañu recevoir aussi parce que ñoom dañ créé benn caravane en route vers les élections locales pour porter Moustapha Mbengue maire du département de Kër Massar. ñu xam la mooy objet forum bi lan yan waxtaan ngeen ci amal ak yu demee. waaw objet forum bi mooy dañoo bëgg ñu leeral. Massar lan la ci am ci wàllu retombée ñu xam aussi Kër Massar nan lay mel léegi ndax xama benn maire dina amoon léegi nag ci biir Kër Massar rek dina am ñaari maire plus le maire de la ville moo ànd ak maire yu Yëmbal nord et sud ak Jaxaay ak Malika kon léegi doon yi day changé kon baax na population bi teel a xam lan mooy départementalisation ñoom nag ñooy xale yu engagé la jeunesse de may remercier saluer seen coordonnatrice ak seen coordonnateur yëpp ci taxawaay bi ñu bëgg rek que population bala ñuy egg ci élection yi ñu xam bu baax lan mooy départementalisation xam lan moo tax honorable député maire Moustapha Mbengue war a diriger le département de Kër Massar. mën nga ñu wax tuuti rek yow lan moo waral le maire en tant que candidat au si département bi. waaw le maire il est candidat parce que c'est lui qui a plaidé la départementalisation il l'a porté il s'est battu pour que le département am et deuxièmement il est quelqu'un boo xam ni boo seetee ci wàllu liggéey sur les grandes réalisations de Kër Massar dafa war nag eggale li mu commencé parce que projet yi dugg yëpp mu initier ko di ko liggéey il faut que mu am nag deuxième mandat en tant que maire de la ville pour terminer tous les projets yi mu bëggal pour la commune de Kër Massar loolu moo tax ñu jàpp ni c'est le meilleur profil qu'il faut pour la commune de Kër Massar pour le département en émergence et c'est le meilleur profil aussi qu'il faut pour que lii dugg Kër Massar mu bañ a naxasaay ndax dugal na fi lu bari nag ci wàllu éducation ci wàllu santé ci wàllu projet te loolu bu ñu ñëwee léegi département ci forum bi dinaa ko leeral ba askan bi yëpp xam ko. ñu bokk département bi ak waa Yëmbal ak waa Malika mën nañoo wax ne dinañ am ay candidats yu sérieux la mooy nekk taxawaayu benn bokk yaakaar Kër Massar pour porter Moustapha Mbengue fi nga xamante ni fu ngeen jëm. mooy lii ñu commencé rek li ñu commencé mooy d'abord expliquer nit ñi sensibiliser leen sur la départementalisation bu ñu paree nag ñu jël suñu candidat teg ko ci kanam ànd ak moom ndax xam na ni pour gagner le département il faut gagner les communes mais nag il a mis des gens très valables il a proposé des gens très valables pour diriger les communes loolu aussi dañ ko ci saluer di ko ci remercier et je sais que avec ni ñu ànd ak moom xam lim ñu jàngal ci wàllu liggéey bi ñu remercier ko muy nit koo xam vraiment très ouvert pour ses populations mais également pour ses responsables gëm na ni fi mu teg bu ñu ci toppee rek ànd ak moom dina gagner département bi dina gagner commune yëpp. waaw parmi ñu mu désigné nga ne yow candidat nga si Kër Massar Est mën nga ko confirmer nii. waaw dama koy confirmer pour la commune de Kër Massar Est maa ngi sant di gërëm honorable député maire Moustapha Mbengue bi ma proposé pour que ma nekk le candidat de la grande mouvance le candidat aussi pour la commune de Kër Massar Est man nag bon dinaa ci ñëw xam naa ci wàllu liggéey bi ndax fi mu toll lenn moom a gën a ñor mooy moom na nekk le maire du département ndax xam naa ne bu nekkee maire du département rek incha allah man dinaa nekk maire de la commune de Kër Massar Est.